Sukali jigenu geejgi moy projet bi nga xamné Indalit Afrique francophone dal dina koy taxawal ci diwanu Guerew Soro Khassab Tiafura ak Somone ngir jappelé jigen ñi nga xamné ñom ñoy yengutu ci lepp li jëm ci walu soparñi meññef yi nga xamné ñom ñoy joggé ci geejgi projet bobu nak taxna jigen ñoñu dal di am ñaari fanup leul bi nga xamné liñ ci jàngé nak moy lepp li jëm ci walu emballage étiquetage waye tamit installation four amélioré yi nga xamné ñom ñoy tax ñu gëna ñongal seen liggéey Adja Rafal chargé de projet Indalit Afrique francophone ndaje biñu woté tay dañuy def ay atelier de formation ci four amélioré yi nga xamanteni dañ ko jox jigéen ñu yëngatu ci walu sopali jeun légui buñu défé formation ci four yoy ba paré dañuy leen défalat tamit yenen formation ci lépp lo xamanteni emballage la ak étiquetage pour permettre jigéen yoy liggéey biñu liggéey ñu mën ko diko exposer ci ay grande surface yu melni structure yu mak yi nga xamanteni ñu ngi nek ci dëkk bi ki di lieutenant Berisila mom mi nga xamné mom mo yoré sam lépp li jëm ci walu alam gi ci air marine protégée bu Somone mom mi nga xamné nak mom mo téwal conservateur ci ndaje momulé da dina rafet lu bu baaxa baax liggéey bi nga xamné Indalit Afrique francophone ñu koy def ngir jappelé jigéen ñi waye tamit mi ngi wax taxaway bi nga xamné fas yene nañ ko am ngir ñu mën leen gungé bu baaxa baax parce que wax deug yalla liggéey bu rafet la ce lo xamné ji ñun ñoko waron def ñu defal ñuko franchement parlant dañ ci contane bu baaxa baaxa baax bon fan bo moy ñun mom dinañ leen accompagner ci luñ mën parce que bon comme ñu représentons ici un service étatique wax deug yalla lepp lo xamné ji mën nañ ko sen sécurité sen surveillance di len gëna ñaax tamit ñu mëna sam affaire di len fi ambi tamit buñu mën tek dinañ ko def inshallah rabbi bon message bi moy comme par exemple ñom gor gor lañ ba am projet bo xamné da ñeu appuyer len surtout ci matériel yi ñu len andil vraiment ñu surtout man limay accenté moy ci suivi bi wax deug yalla parce que matériel am ko neex na lool mais yorign bi mom mo am solo ak niñ koy yoré niñ koy jëfëndiko tamit lool tamit lu am solo la comme niko ki waxé ni dinañ leen défal ben formation bo xamné ni de mise en niveau la dinañ leen permettre ñu mëna nek dans le bain di xam affaire niñ koy jëfëndiko xam aussi fuñuy mëna ki pour ki sen produit quoi jigéen ñoñu nak ginaaw bi nga xamé né woné nañ bu baax mbékté ci projet bu am solo bobu nga xamné indil nañ leen ko ñi ngi ñaax bu baax nak seen morom ngir ñu mëna gëna gorgorlu ndax liggéey bi mëna jëm kanam Mariama Seck nak moy njitu groupement femme transformatrice bu Guerew liggéey bi machallah liggéey bu mucc ayib la ndax té wax dëgg yalla ñun wax dëgg yalla jigéen ñi bëgg nañu liggéey mais manque de moyens la ñuy wax ndax ko wax jigen xamne jigen jambar la mais manque de moyens waye wa enda dañu ñew pour soutenir ñu renforcer ñu ci capacité ndax tamit capacité du doy amna ñu fi jaaroon wa comme wa confis jaar nañu fi amna tamit lu ñu fi bayil ndax ñun ku nekk xamone jigen bu jëkkoon boy ko disa sañaat dërëm do xam no koy def waye ñom biñ fi jaaré ñom ñoñu won yoon yi xamne buñu cotiser suñu ñaar dërëm dinañ xam luñ ko wara mëna def ba mu ñom bañ mënte li légui wa enda tamit ñew jappalé ñu défaru ñu ay fou ay ki clé de stage ak ay fou waaw té dama yaakaar ni jigéen ku ko jappalé rek jappalé nga askan yu yépp ndax jigéen moy askan moy yaay moy lepp mo nekk ci kër mo nekk fu ne waaw kon ñu dañuy gëm wa enda len sante projet sukali jigenu geejgi bi nga xamé né Indalit Afrique francophone daal dina koy taxawal ci biir air marine protégée bu Somone dina wañi bu baaxa baax gaz à effet de serre yi nga xamné dina joggé ci jumtuwaay yi nga xamné dañ koy utiliser ci seen liggéey waye tamit dina gëna yokkom kom bi nga xamné dina joggé ci liggéey bobu